sammaytuhu tudde naa ko moom téere bi Tazawudu Sixaari yóbbulu ndaw ñi. sëriñ bi nag téere bi ginnaaw bi mu ko taalifee ba noppi daf ko wutal tur, ndax tur day lu am solo, day tax ñu mën a am ak ràññetle. ndax ka téere bi bu fekkoonte ne sëriñ bi wutalu ko aw tur, boo ko doon jàng boo dajee woon ak nit mu ne la yow ban téere ngay jàng, doo xam loo koy wax. xanaa doo ne ko téere ba tàmbale a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim, kon xam na ne loolu dana amum lënt, ndax kat du caagi ne téere bi rek moo tàmbale a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim. kon tur day lu am solo, moo tax suñu maam Aadama noppal nañu, moom mi nga xam ne daal moo ñu xamal mbooleem tur yépp. kon tur day lu am solo, moo tax sëriñ bi mbooleem téere yi mu bind yépp rek da ko wutal tur. waaw ndax boo demee ba ci xasida yi sax danga koy gis, Jaalibatul Maraaxib, Mafaatihul Bichri, Nuuru Daarayni, Sindiidi yépp rek ko wutal tur. ndax tur moom day tax rek ñu mën a am ak ràññale la bu baax. waaw lépp loo bëgg rek mën naa yomb. dana tax tamit koo yónni du def ak jaawale, ndax bu fekkonte ne téere yi amul ay tur, su boobaa boo nekkoon ci barab soxla ab téere te mënoo déplacé wu dana xaw a metti, kon faaw nga demal sa bopp. waaye ginnaaw bi nga xamante ne téere yi am na tur moom, man ngaa toog fa nga toog yónni ku la neex, boo àggee moom day wax turu téere bi rek mu jàppandi lool. kon téere bi sëriñ bi mi ngi ko tuddee Tazawudu Sixaar yóbbuluk ndaw ñi. bu ñu waxee ak tasawud yóbbul nag mooy li nga xam ne ab tukkikat dana ko aajowoo ci ab tukkeem, ngir lan mu demee ba xiif man koo jëfandikoo bu fekkente ne lu ñuy lekk la, waaye bu fekkente ne ak naan la tamit mu mën koo jëfandikoo. kon dafa mel ne daal ndaw ñi dañoo nekk ci ab tukki boo xam ne nag fa ñuy teeree moom mooy ñaari wàccuwaay rekk la, benn aljana wala sawara wala yaasu billah. sëriñ bi nag nee na yéen ndaw ñi, téere bi di Tazawudu Sixaar daal yóbbul bu baax bu sakkan mi ngi fi, yóbbul boo xam ne daal képp koo xamante ne jël nga ko mën na laa jippee kër ga la nga xam ne mooy aljana. waaw bu fekkente ne nag dangaa jëlaat beneen yoon boo moytuwul kon mën ngaa teeri ya sawara, yàlla na ci yàlla musal. kon daal Tazawudu Sixaar lii mooy yóbbulum ndaw ñi. as-sixaar nag buñ ko waxee moom mooy al-mubtadi'uuna fii talabil ilmi, kon na muñ ci as-sixaar fi sinni, na muñ ci koo xamante ne daal ay atam dafa ndawe. waaw 1 an wala ay ba 8 ans wala 11 ans, na muñ ci kooku. waaye daal képp koo xamante ne dangay door a tàmbali am njàng, doonte sax dangaa bejjaaw, na nga xamante ne téere bii sab yóbbul la. bu fekkante ne daal bëgg nga téere jee aljana yi nga xamante ne ay boroomi dex la, moo tax ma ne ilaa jinaanillaahi, jëm ci àjjana yàlla zil anhaar yi di boroomi dex. aljana comme ni ko suñ borom di leerale ci alquran, àjjana am na ay dexi sow, am na ay dexi lem, am na ay dexi sàngara, waaw am na ndox mu neex. yooyu yëpp suñ borom da ko parapaale ñi nga xamante ne ñoo ragal yàlla. kon képp koo xamante ne àjjana jooju daal bëgg nga mu doon sa dëkkuwaay, kon téere bi maye boo nanga ko fonk, yittewoo ko bu baax a baax a baax, fexe ba li ci nekk nga jéem koo xam te jëfe ko. waaye nag bul xam ba noppi nag sànni fale, loolu moom lu tax nga mën faa dem. wa asalu danga koy xaddam, maa ngi ñaan allah yàlla rabbi sama borom alqabul ak nangu, maa ngi ñaan yàlla nangul ma téere bii. jëf nag lu mu rëy rëy te yàlla nangu ko moom daanaka coono la ñeel borom, moo tax kat mu ne maa ngi ñaan yàlla nangu téere bii wala am na te defal ma ak kulute, ma bañ a ragal dara, wa safa akuk sell, wa tabjila akuk màggal, lépp rek maa ngi koy ñaan yàlla. maa ngi ñaan yàlla kaw na hada nasmi nekk wilooy qaidan di aji womat ila sabilihi jëm ci yoon al aqwami ma gën a jub, kullu man talaa képp koo xam ne jàng nga ko. ba tey maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def way wii daal mu nekk way woo xam ne
ko jàng rek daf lay wommat jëmale ci yoon wi nga xamante ne moo gën a jub. maa ngi ñaan ba tey kaw nu woo nekk téere bi saxaadata subyaani di tax ndaw ñi wa shiibi ak borom bejjaaw yi wa shubbaani ak waxambaane yi wa niswaani ak jigéen ñi. ba tey mu ne maa ngi ñaan suñu borom mu def téere bi daal mu nekk tax ndaw ñi, bépp ndaw bu ko jàng rek mu doon sababu sag texe. dëgg la ndaw ñi ñoo ko tax a jug, waaye tamit borom bejjaaw yi ak waxambaane yi ak jigéen ñi tamit mën nañ cee jariñu bu baax. kon daal njariñal téere bi du caagi ne rek xaasatan li sibyaani, du caagi ne ndaw ñi rek ñoo ko jagoo, waaye mag ñeeg jigéen ñeeg waxambaane yi mën nañ cee jariñu. hada yëgal awaanu lin siraafi waxtu soppiku walil maraami ñel na càkkute fi, wala awaanu lin siraafi ñel benn soppiku lil maraami ñel na càkkute fi. xamal ne kat maa ngi fas yéene soppiku nag jëm ci li nga xamante ne daal mooy sama càkku def te mooy jëmmi téere bi dëgg-dëggam. kon mel na ne lii lépp ak ubbi rek la, ak ubbi la, waaye la ko tax a jug dëgg-dëgg ak seegu ci. kon nag xamal ne maa ngi jëm ci li ma tax a jug. mu mel ne lii dafa am solo lool ci wàllum communication, te mooy nit ki bu fekkente ne nga am loo bëgg a jàllale xibaar bu am solo, bul tëb rek wax ko, faaw da ngay jiital dara. mante ne loolu communication bu am solo la. kon ab téere moom booy jàngale ak fànn bay boo nga ubbi ko, boo ko ubbee nag ba dalal xel yeeg jëm yi nga doog a jàllale message bi nga bëgg. waaye boo fekkente ne ay nit danga leen a fekk ci barab ñuy coow, nga am xibaar boo leen bëgg a àggee nga ñëw rek te bu wax xibaar ba, kon yaakaar naa njëriñ la du bari. kon da ngay ñëw dalal leen ba noppi, waaw dalal ba noppi nag nga doo ko wax la nga bëgg a wax. moo tax sëriñ bi kon dafa ubbee téere bi ci loo xamante ne ak ubbi rekk la, waaye la ko tax a jóg moom ba léegi wax goo ko. moo tax mu ne kon xamal ne maa ngi fas yéenee jëm ci li nga xamante ne moo ma tax a jóg te mooy dëgg-dëgg téere bi. mu mel ne sax loolu alxuraan da koy jëfandikoo moom suñu borom subhaanahu wa taala ci lu bari bari. ndax tey dañuy tuddee al xuruful muqattaa ci alif laam miim wala alif laam miim saad. mu mel ne loolu wax nañ ne bokk na ci li tax borom bi subhaanahu wa taala di ko jëfandikoo ngir rek bëgg message bu mu bëgg a jàllale, waaye ngir nit ñi bëgg mën ko bàyyi xel. mooy waral muy jëfandikoo baat yoo xam ne baat yu raar lay doon, nga xam ne ko nopp bu ko dégg rek faaw da nga dañ kumpa daal bëgg a xam kii wax moom li mu wax lu mu ci namm. tax borom bi bu ne alif laam miim kenn du xam daal lii lu ci yàlla namm. waaw baat bi daal ban façon baat la daal. bu fekkente ne yàlla gaaral na baat bu mel noonu bañ taxaw nag di taaxeerlu, waaw ndax kat dégg nañ baat bu nu mës a dégg, yàlla daal di doog a wax la ko tax a jug. mu ne zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan. kon mel na ne message bi jàll na, waaye ba tëboon ñëw rek daal ne zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan, mel na ne kon message bi mën naa bañ a jàll. kon loolu lu am solo la. wa wajhu rabbi jëmmi sama borom xarit yi mooy sama xememteef belan salaam ci loolu dog. sëñ bi nee na nag yàlla rek mooy ki nga xamante ne moom laa yaakaar, moom rek laa xemem daal, yaakaaruma keneen ku dul yàlla. te yàlla mooy ki nga xamante ne mooy ki ma te yaakaar. ku sàkku ndimbal ci yàlla yàlla dimbali la, waaye képp koo xamante ne dangaa sàkku ndimbal ci ku dul yàlla yow moom doo am ndimbal.